la scène de Nairobi International. Waaw Sonko ñu la scène de Nairobi International live la. ñëw ci marché bi ñëpp a jugandoo di acclamer le président Ousmane Sonko donc nañu wane discipline bi nga xam ne moom la ñu jàngal ñun ñoo ngi fi pour xeex terrain bi ñoo ko moom terrain bi ñoo ko moom ba pare donc ñii on va pas répondre à la provocation donc continuons notre travail respectueusement ndax la victoire est déjà acquise ba ñu leneen li nga xam ne mooy tilime suñu victoire donc di leen sant di leen gërëm jërëjëf ñu naan ci xel. C'est de Nairobi International. Fii taru na fii neex na fii yànj na tey mais ma leen laaj te dama xaw a tawat tuuti rek. C'est sur la scène de l'indignation. Eh merde. Mama napalul. Sonko est la gagne. Voilà, monsieur.